أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء سلميني مع الأمين فوق الأمين الأنبياء sëñ Fallou loolu lépp nag waaye tooy def ñaata mën a dem ak a ñaan ak jëndi waaye nga am ay milliards tuuti te mën ko ku nangoon na yëkkati moom fekkee moom man moom dem yëngu doon mu àgg ko def sant rek sant nag yàlla moom koy jiital ndax lii may wax naa li ne déyu ma ci kenn kat nga xam ne lu taam loon ci foofu ba demee ba agsi bi te waxewuñu ma ko noonu loolu mën naa ne la ngeen gis man nekk waaye la gis dañ ñu ko rek laa ñu leer Laylan TV nag nekk ci ëttub Guy Ndaween ëttub Maam Babacar Ndaw waaye ëttub Baye Cheikh Ndaw ana lu ko tax a jóg mooy gën a yaatal gën a feddali gën a wone liggéey bi nga xam ne Maam Cheikh Ndaw daane ko liggéey ci àddina si ngir di yaatal liggéey ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak Maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu communication ca jamono booba